ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana mooy tax mu sori safara xam la ne itam teggin mooy tax nga yeewoo aw tagg ci ñu nga dëkkal ak ci ñu nga dëkkalul ak ca suñu borom xam la ne itam teggin ci boppam mooy sori nit ki safara ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba bu muy dee ndax nit du mucc mukk du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim mooy kan mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam du ko weesu cheikhu tërbiye nag ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tërbiye gi mu daan tërbiye nga xam ne moo waral xadis yëpp waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bu mu koy indil nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam dong manqué ci diineem bu ko laajee ane lu gën ci jaamu yàlla loola la koy wax ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne nit ki def na ko te muy lu baax mu gën ko caa farluloo gën ko caa xiir gën ko caa poussé loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi di nuyoo ñoom di saafonte ñoom ba di waxtaan ak ñoom loolu itam melaw boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow muy tur yàlla woo xam ne wi daf la koy def loolu muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow te yar boobu nga xam ne tax na ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم لا يصدون عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قالوا يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ñi alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko yàlla te fàttali ko yàlla mooy lan nga saxal yàlla ci sa xol nga wattandi ko xuus ci àdduna xuus boo xam ne dana la fàtteloo alaxira dana la fàttali sa ëllëg ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi nit nga xam ne nag amul benn yar kenn jàngalu ko dara kenn leeralu ko dara ni ma ko waxoon nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko loola yóbbu ko buy roy day roy ki mu naw te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ko tane wala gën na lool bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp daanaka sax xale àdduna bépp Amérique moo joxe ton bi maanaam moom la ñoom la ñuy roy américains yi la ñuy roy ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu adduna ba ñu yilif te duñu seet ne dafa am wet gu leen yàlla jox am wet gu mu leen xañ ñu itam ñu am wet gu mu nu xañ am wet gu mu nu jox bu ñu seetee xam ne wet gu mu nu jox moo gën wet ga mu leen jox te wet ga mu leen xañ mooy la am solo moo di xam yàlla ak yonent bi ñu jublu adduna jàng ko mokkal ko raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu kaw nit ñi wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef ba lépp lu fa jógee defe ne ñun moo gën lu jógee feneen lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji umpale nañ jamono ji lool yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara xale yi nga xam ne ci lañu juddoo nga xam ne xamuñu leneen fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon lu baax amoon na nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën li ñu nekk mooy li normal mooy li baax ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak li ci yàqe ak fu mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi ñooñu nag warugar yi leen war buñ ko sàgganee ñëpp yàqu te bu ëllëgee daañu am yeddeel daañu amit mbugal ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi ndax wajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut adduna bu ëllëgee du amul lay bu fekkee ni itam dafa jàngul woon jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak ya mu koy sant moo tooñ boppam
bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak suñu jamono seen jamono passé na wala da ngeen a tardé wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex bu leen ñu yàqal ñu dal di gëm loolu teg ci seen ngemb bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom ndax yar sa doom yarub lislaam xamal ko li baax ak li bon xamal ko li yàq xamal ko na mu koy wattandikoo xamal ko jaamu yàlla am na avantage ndax benn bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali di la féete fam la war a féete fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari ndax yaa ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñi muy roy ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci fukki at ak juróom bàyyam wax mu ne ko déedéet du loolu du dëgg ñun xamuñu ko woon ñun li ñu xamoon bu sa wajur waxee même bu juumoon amal teggin lim la sant def ko lim la wax diglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqari yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko pikiir moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xaleel di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war na am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere ba waxtu woo xamee wi ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meloom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox loolu rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance su yar te léegi kenn itte wootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng du ñuy mukk nit mën naa jàng ci rajo yi nit mën naa jàng ci kaset yi nit mën naa jàng ci waxtaan yi nit mën naa jàng ci conférence yi nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé nit mën naa jàng fu nekk te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéem ñoo amee yàq gi di ko yàq ñu ñëw doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu amagum te mooy lislaam ñu ngoy ci jàng lislaam ba xam ko xam lim la digal xam lim la tere nga wattandiku lim la tere jëfandikoo lim la digal moo di mucc alquran ab yar rek ci nekk ba mat ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom ndax nit gannaaw day juum nit dana naax nit dana fàtte nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko xam la muy indi ci lor bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xamante agul waaye mooy digal li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa ari doo imposé kenn kat sa gis-gis ndax da ngaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis nga xam ne liberté d'expression mu am kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu la gën xalaat mu la imposé nga gëm ko benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog
ba ci xale bu tuuti bi sax daal di xam daal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéy keneen waru koo imposer xalaatam te moom bu seetee ne xamagul dara amagul benn expérience ci àdduna buñ ko ne libre nga mooy alku nga torox nga dugal nañ la ci yoonu musiba ndax xamuloo dara nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete te àll bi ay gaynde nekk ci ay jaan ay till ay kàmb nekk ci amuloo làmp bu lay leeral amuloo kenn ku lay wommat amuloo ku la naan jaaral fii na ngay mujje lu leer rek la bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaane yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii pour yàlla wala déglu waar tàggoo naag moom seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg kon li nu war moo di nañu xam suñu bopp bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee ndax lislaam la nu amee ak yar am itam cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla am ngërëmal yàlla mën a xettali mën a fekk ku texee di mu texeel ko mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind ñu ko ci texe kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama dañoo am yoon yu ñu war a jaar benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp waaye nag sañ-sañ bu ko yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia moo tax li mu bind lépp mu bind ko muy tawxiid bind na ko wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp jullit ñëpp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla boo xam ne tawxiid dëgg am tawxiid du wér kenn du la mën a fëkk ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam boo si jógee fiq mooy li ngay jaamoo yàlla tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol dugal ci xam yàlla dugal ci bëgg yàlla dugal ci leeru yàlla nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ki weesoo yàqule waaye fii àgg bu ca weesuwul yàqule ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñi ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu محمد إلا العاملون والعاملون هلك إلا المخلصون والمخلصون على خطر عظيم دوم آدم يب نيجي جار ci yoonu alko mu waxee inna lisaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yëpp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alko lu dul ñi jëfee la ñu xam ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alko lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko jëful mënuma ko woon na joxe lay wu bir wone ne mënu ko diwa ma ko yàqaloo nit diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xam ne dem noo ngi nekk Amérique nga ne américain yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub kon benn américain bu ñëw laaj ma fekk nag ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma di ko tontu ca ëllëg sa bu ñu ñëwee nag bi mu daata ñëw mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko teg moom catholique la woon nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk
te jaaruloo ci moom kon mooy diine ji wér diineem mooy diine ji wér te amul yeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen neneen ku ñu dugal ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibra boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi def ca ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaari woo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad a ko sos booba ak léegi junni at ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaat boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla mu nag ba tey jóge gi ñu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam am na ay moromam yoo xam ne ñu nga ca diine jooje ba tey dafa bëgg di discuter ñoom te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoor te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine waaye mënuloo mucc te dellu si ci diine ji nga xam ne Isa lu ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomu yàlla ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari nag moom bindoon na ko waaye man yoruma kayit wa ndax américains yi dafa bari ñuy tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom mooy benn bunt bi ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama ñu njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ja l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo indi fu mu réew waaye ki dem moom nekkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mu ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko am dugal ci yu ci bokkul ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la ñu yónni ci yow waaye kenn yónniwul Isa ci yow mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti mu ne loolu du mën a am mu ne ko noonu la demee ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom di tax muy diine ji mujj ni ma waxee woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relayé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewuñ ca yàlla kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du dañ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament buñ ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi waaye ñoom itam gis nañ ñoom ci seeni contradiction mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko te ku gënoon a jege muy Bernabe moomu li mu bind xam le na ci Muhammad xam le na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne arab yi ñoo daan war gëléem yi moom war na gëléem ba tàyyi moo doon war gëléem moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne moo mujj yonent yi
kon léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe la innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaîtreul amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale te mooy li am itam mu daal di nag ba nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos lislaam boobaa léegi junni at ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos lislaam nga ne Isa moo sos christianisme Isa ñetti at la woote ci àdduna dund na ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na ñett yoo xam ne doomu aadama yi mënu ñu ko cee roy ndax mësula sëy te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la ameel ak loo ko ameel ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon Isa atte wu ko yim atte bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dund nit ba mu juddoo ba mu muy génne àdduna atte ne jaay ak jënd atte ne sëy atte fase atte miraas atte lekk sax sàkk na ne jullit war a lekke na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi ndax fii àdduna àgg moo ko waral ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ni rek état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon ak seen xel ak seenu civilisation ak seenu dégg ñu indi leen diine ji ca yem léegi bi nga xamee ne diine li doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne bu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp mu dina am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na koy jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àdduna alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee ci yonent ndax soxlaatuñu yónni yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yomal xiyaamee dootoo am lay ndax lay li nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wu wala damaa judd ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm ca beneen yonent ñëwagul kooku mën na am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àgg fa waaye léegi ba adduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alxuraan àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ko am lay te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax Muhammad itam jamono bu ñëwee bu la àdduna tukkee tax waaw man yabtaxi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu alquran dafa ne képp ku sàkk benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda llahi l-islaam diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe boo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ku tabe du lakk ku jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ca dugg